waxtaan ci diine ak ci tagg yonente bi luy tooyal xoli nit ñi bañ mën a delluwaat ci yàlla loolu mooy gàmm. dañuy wax ni ki jëkk a gàmm mi ngi bokk ci dawla bi ñuy wax al-Fatimiya dawla al-Fatimiya ci Égypte bu ñuy wax Muizzuddin al-Fatimi lañu wax ni mooy ki jëkk a gàmm loolu mi ngi ko defoon ci ñeenteelu siècle bi ci gàddaay bi mooy ñetti téeméeri at ak nangam ci gàddaay bi la fi Fatimi yoona yi nekkoon ñoo jëkk a def gàmm foofu ca Misra gannaaw bi la ci ku ñuy wax al malikul muzaffar Abu Saïd doonoon xaakimu dëkk bu ñuy wax Irbal ca Syrie ci jamonoy Salahuddin al Ayyubi kooku nag moo ko gën a yëkkati gàmm ba jullit yi gën cee jot ñee daan nañu ko def waaye defeen wañ ko daan def dafa weesu wutoon seen dëkk waaye nag xaakimu Irbal boobu muy al malikul muzaffar di Abu Saïd kooku nag moo ko jëkk a yaatal ci doxin wii ñu koy doxe waaye am keneen ku ñu wax Muhammad Rashid Rida dafa wax ni ki ko jëkk a def ci Égypte mooy ñi ñu tuddee as-Sharakisa waaye ki taalif téere bu ñuy tuddee al mawasim wal marasim benn iranien la mi ngi taalif ab téere boo xam ne ci wax gàmm yi ak màggal yi ci la ko taalif moom dafa wax ni man loolu lépp gisuma ko man li ma gis mooy gàmmu yonent bi moo ko jëkk def ndax daana woor bisu altine bu ñu ko laajee lu tax nga di ko woor mu ne dafay sama bisu juddu moo tax mu ni kon loolu yi moo jëkk a junju gàmm ko mu mel ni li dal mbooleem xabaayaay ci diine islaam rek moo dal gàmm muy ay xilaafaat ay xilaaf ñee ñu ñu tuddee as-salafiyoona dañuy ñëw danañ baaxoo sax gàmm gu jot ni soofi yi baaxoo di def gàmm gu jot ñu dajaloo waxtaan ci yonente bi fàttaliku siiraam soññante ñoom gàmm gu jot danañ bind lu yees dal ci kaw ñi gàmm ni leen di ngeen di def bidaa li ngeen def tegu leen ko ci yoon nii la demee ak naa la demee loolu noonu la suñu borom bindee àdduna suñu borom moo bindee àdduna nit ñi di juyoo jamono bu leen damay wax ni lépp loo gëm ba attan caa xeex nit weddi na ko ba attan caa xeex loolu lu yàlla dogal kon daanaka xilaafaat yi am ca ña koy weddeeg ña koy d'accord mën naa ni ñenn nag ci salafi yoone yi ñoom dañ koy dàq waaye ku mel ni alxaafid as-Suyuti moom daf cee taalif sax ab téere ci di ko saxal ibnu Hajar al Asqalaani njiit la ci njiiti sunna yi daf ko saxal lool ndax moom wax ne gàmmu amal naa ko dalil ci sunna daldi ndax yonente bi mu ñëwee Madina dafa fekkoon yahud yi ñuy woor bisu fukkeelu tamxarit muy Ashura mu laaj leen ana lu tax ngeen di ko woor ñu ni ko day bis boo xam ni ci la yàlla labale noonu Muusa muy Firawna ci la ko musale ci ab noonam bis boobu dañu koo jàppe bisub cant di def saa bu ñëwee ñun ñu di ko woor yonente bi dani gënul ñu leen a yey ci Muusa ñoom yahudi kon yéen di leen ko woor Ibnu Hajar wax ni man loolu dégg naa ci ni ndekete jullit bi ba ko suñ borom defalee xéewal ci ab bis mbaa mu musal ko ci lu mu doon ragal ci ab bis mën naa jàpp bis boobu di def at mu jot mu def ko bisub cant dajale ay nit waxtaan ak ñoom def ay berndeem ngir ne bisub cant la moom mu ni loolu yi moom
tegtal la ci moom ci ni kon gàmmu mënees na koo sukkandikoo ci foofu jamono bii nu toll boroom xam-xam yu bare ñoo xam ni sax duñ leen limaale ci sofi yi ñoom dañuy nangu gàmmu teg ko ci seen déggug fiq ku mel ni ku ñuy wax Ratib An-Napulusi moom day wax ni coow li bari na ci gàmmu ak ñii di ko saxal ña di ko dàq daal ni waaye li kenn nattabliwut nga xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ñiy gëm gàmmu ak ña koy wedd ñëpp dëppoo nañ ci mooy ne xam yonente bi xam siira yonente bi moom ab xaaj la ci diine xam histoire yonente bi ab xaaj la ci diine te loolu moom ñay gëm gàmmu ak ña koy weddi ñëpp maas nañ d'accord ci mu ni kon bu demee noonu nan jàpp ni dajaloo guddi gàmmu di waxtaanee histoire yonente bi dafa mel ni buñ niwul ak jaamu yàlla directement yi daawa la ndax suñu boroom moo wax ni ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana daawa la muy ñu dajale mbooloo mi waxtaan ak ñoom fàttali leen jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ban mën cee jaar pour defaraat jikko yi kon fàttaliku guddig juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni li muy tekki rek mooy anniversaire u defaraat adduna bi la dafa mel ni yonente bi muy ñëw dafa fekkoon adduna yàqu-yàqet ndax moom la mu fekkoon ca société ba mu feeñ mooy mbooloo muy bañante di wujje ci ay giir daanañu def kenn kuñ rey ci sa giir benn nit nga ne giir sàngam gi bala maa bàyyi dinaa ci rey lu ma téeméer mu doon ay xeexoo yu amul yamukaay mu ñëw defar ko ba boole leen nit ñi bokkoo ba